Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi leen di nuyu di sant yalla bu baax di sant bokki julit yépp di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fi da ca am mbégte lool wax dëgg yàlla ndax loo gis leeral cosaanu màggal gi moom li ko waral moo di sant yàlla rek ak gërëm ko ak sant suñuy woy jur ak ñaanal leen ci lu baax li nga xam ne moom la daan jëfandikoo ba ñëpp xam ko ci mu dañu ko ci sant it ne ñu jéem ko loolu nag moo tax ñu gisoon mu bëgg lu baax lool ñu gisoon mu bëgg lu baax lool bëgg lislaam lool bëgg bokk yépp bëggoon it lu jëm ci lislaam lu dooleem néew lu jëm ci lislaam du ko xam lu jëm ci lislaam wala lu jëm ci defar ak bokk lu mu ko fekkee mu jeexal ko ci te lim ñu daan sant mooy ñu jéem lu baax ya da ko def te ñu yaakaar ne lii li nga xam ne kilifa yëpp a ngi koy def lu baax la dajale say bokk ngeen bokk sant yàlla bokk tagg yonent bi bokk ñaanal way jiitu yi bokk ñaanal ñiy dund ak njub loolu yaakaar naa ne ku ko dégg da nga ko rafetlu ku bëgg lu baax it da nga yaakaar ne loolu la muy baaxal cosaan ne daal loolu rek moo koy waral ak it lim li naan sant it fu ngeen toll na ngeen yëngatu ci soxlay bokk yi ak bëgg-bëgg bokk yi ndem lañu bëgg du mooy yàlla bu leen ci kenn man fu ngeen toll it na ngeen de yëngatu da jéem ci lu jëm ci lislaam bu leen ci am benn yokkat bu leen ci am ak tayet te daan nañoo xamal ne lu jëm ci lislaam ak lu baax lu nekk boo ci dogoo bëgg koy def rek yàlla la say dimbale doomu aadama xamul dara mënul dara waaye boo dogoo ci lu baax rek yàlla dimbale la ci ak say bokk yàlla ci boppam soxul ndax ñi dajale ay ndawraam bi na ay sabar sax yàlla leen dimbale bu leen yàlla dimbale loon du sotti ndax ku ko ci bëgg a dajale bu tëyee sa yaram doo mën a def bu tëyee sa wasak doo ko mën a def waaye moo lay seetante ne dimbale ba nag lu baax ba leeru ragal loolu rek mooy cosaanu màggal gi dañoo xam ne lu baax yaru ragal amuñ doole amuñ dara waaye nag am nañ yàlla am nañ ci ko am say bokk loo jëm rek daan ko waaw at mu jot bu màggal gi dikkee at moo gën a naqare nga gën a jàq rek at moom laay gën a réussir ci kaw yéene bokk yi ak bëgg-bëgg bokk yi loolu tax na ñu ñeme ko cosaan ne nag mooy sant yàlla rek ak ñaanal suñu woy juri ak ñaanal juri yëpp la ko dalee ci baay Adama balaane ñaan gi ñëpp ñaanal jur yi nga xam ne ñu ngi dundit li ko dalee ci ñi ko teewee ba ca ñay dëkk ca jëkk bu ñëpp yàlla nañ ci defaroo te yaakaar nañ ne xaj na ci it ci santaaneeb suñu woy jur ci lañ ko defee santaaneeb suñu sëriñ yi ci lañ ko defee ndax suñu woy jur lam ñu daan sant muy Cheikh mu jur moo di na ngeen day yëngatu ci lu baax da ko jéem doo ci def ci la daw lu bon da ko moytu da ñaan yàlla musal leen ci loolu nag moo waral loolu mooy cosaan bi te nit ñu gis ne it bëgg-bëggam la ndax li nga xamoon ci moom moo doon lislaam képp bëgg lislaam dong bëgg lu baax dong rawatina lu jëm ci Sëriñ Tuubaa loolu lañ xamoon ci bëgg-bëggam te nag yàlla ci boppam sax dafa digle ne sa woy jur gannaaw boo toppee yàlla moom nga ca war a teg yàlla lim sataane ci topp ko rek moom kenn bu wéyee nga toppatoo say woy jur sa ndey ak sa baay nag yàlla li ñuy sante ñu topp ko waxut ne nga topp ko rek ba mu nelaw nga bàyyi boo ko jur it jox daf na la yoonu woo ko toppee yoonu mooy lan doom bu gisul baayam xam na bëgg baayam yam daan def ci kanamam ak lam daan wax ci kanamam ak lam daan digle ci muy lu baax ak ñam daan xàndat bu muy dund ci bokk ñoo na nga jokk loo mën ci jokk ñi daan jokkanteeg sa baay loo mën ci jokk ci xaritu say baay loo mën ci bëgg sa baay yu baax yu wéyoon lam ci daan def nga def loolu nag moom la sëñ bi de sëñ Cheikh moom la ñuy jéem la ñu gis ne suñu baay bëggoon na lislaam lool bëggoon na alxuraan lool bëggoon na sëñ Tuubaa lool
bëggoon na bokk yi lool bu mu gënal ko boppam loolu nag moo tax ñu créé bis bi tàggatuñu sëriñ mu sawar ci lool bis bu bi saa yu ñëwee ñu dajale bokk yëpp ñu bokk sant yàlla bokk ñaan bis bu saa yi ñëwee ñu yëngatu ci alxuraan dajale ni ñëpp ñu jàng ay téeméeri kaamel ñu fàttale ko suñ waaye bis bi saa yu ñëwee ñu dajale jàngkati xasaay yëpp ñu fàttale ko suñ baay xam ne loolu du métier ndax lu tax li ñu doolee xew ñun biñ déggu ne ñu dee jàng alxuraan ñu koy xam ñu koy seetlu nañ ne bëccëg bu jot lu mu xataan diggante tisbaar takkusaan dana jàng maayi ba mu jeex ci keppaari kër gi boo guddee lu mu xat-xat bu jullee timis ba dikk dana jàng jas boobu mu jeex mu dem nodd fajar nodd gaye bu julee gaye ñëpp si balaa tëri dana fexe ba jàng mu xarimaat loolu la saxoon dem mu ngi wér du ko jël benn bis ñuy ko gis kon nag bu fi jógee wax dëgg yàlla buñ mënu da jàng nañ daan jàngee noonu it wax dëgg yàlla bokk na ci ñu toppatoo bëggi-bëggi way jur yéen ñu nit ñu mën a dajale ñi nga xam ne ñooy ay jàngaate alxuraan ñi nga xam ne ñooy bokk yi ñi nga xam ne ñooy jàngkati xasaay ñu fàttali ko suñu baay ak lim daan def noonu def ko ngir yàlla ak yonent bi ak lislaam ak suñuy waajur ak bokki jullit yëpp ñëpp ñu yal nañ ko bokk jëriñoo loolu rek mooy waral màggal gi waaye du leneen bëgg lu baax rek la waaye du wut man bu ëpp du wut xam-xam du wut dara lu mooy daal bëgg a dajale bokk yi rek ñu yokkante bokk bëgg a yokk lislaam bëgg cee jëlee yokk itam ndax ku ne xam na ne lii moom yokkute la ci ñëpp dafa yokk dëkk bu koy taxawal daf leen yokk dëkk bu koy taxawal dafa yokk bokk ndax boo soxlaa def lu baax say bokk yëpp taxaw ci wax dëgg yàlla bu fekkoon ne demoon nga ba dëngit dana la jubbanti ndax boo gisee ne yaa ngi yem lu baax say bokk yëpp taxaw ci ba wax dëgg am na boo fekkoon ne bëgg a mel ne ni da nga jàdd fekk si leen loolu nag loolu rek moo waral màggal gi waaye du dara jéemantu la rek la jéem lu baax ak roy ñu baax ñi ci réew mi yëpp mboolem ku baax Sénégal ak Gambie yëpp ñu ngi dégg. waaw jërëjëf Baye Kéba loolu rek la jërëjëf. am na solo rafet na loolu rek la. waaw ban yokkati ngeen jëlee ci màggal gi ak ban année ngeen commencé màggal ak Thiamène. année bi moom bi ñu ko commencé léegi daal ñaar fukki at yi moom mat na waaw bi ñu ko commencé woote nit ñi da dajee ñaar fukki at yi mat na. ban yokkati ngeen ci jëlee. yokkati bi ci jëlee gis nañ ci yokkati bu baax a baax yokkati bi gis nañ ko ci dëkk yëpp gis nañ ko ci dëkk yi ñuy war gis nañ ko fii ci Thiamène gis nañ ko ci Sagat gis nañ ko ci dëkk yi di war waaw ndax booy def lu baax nga gis ñuy koy roy ba dale ci man da nga xam ne loolu yokkute la gis nañu yokkute ci kër yi ndax biñ ko daan njëkk a def booba bu gan yi dikkee dañuy wutu sax ci kër yi ay néegi ga tax la ñam yoonu ay sàkket yu gis nañ ne kër yi soppeeku nañ gis nañ ko ci jëmm yi ñu moo tax at mu jore ñuy doolee sant yàlla xam nañ ni gis nañ ko ci njaboot gi it ndax daan nañ gis ne ba lii xewagut gune yi daan nañ jàdd di dem feneen ba da jot ak mag ñi waaye ba lii xew ak tey gune yëpp ñu ngi ci kere nu ñu dajalee sikar nu ñu dajalee jàng rek xam nga loolu yokkute la gis nañ ci yokkute ci réew mi yëpp ndax dund jafe woon na fi ndox jafe woon na fi yëpp fi ne yàlla yombal na ko kon doomu aadama lu muy dox rek ba gis ci loolu war na ko sant yàlla xam ne loolu yokkute la waaw gis nañ ci waaw seen question bi mooy waaw gis nañ ne màggal gi mënoo ci xàmmee murit ak tijaan waaw lan moo waral loolu lu waral loolu moo da góor gi ci boppam moo bindoo woon noonu nit ku nekk la ngay jëf la yàlla daf fay waaw nit ku nekk la ngay jëfante nit ñi la yàlla daf fay murit bu dof la woon moom góor gi ñooy fàttale ko da ko def waaye réew mu mu demaan dëkk bu mu demaan la mooy def ak la mooy santaane doo ak kilifa gu mu gis
dangay foog ne kii mooy sëriñ xam nga noonu xaajale gannaaw jullit nga rek bu la gisee def na la ci bopp ca it xanaa ñun ñooy réer wala nit ñi ñooy réer waaye sëñ Tuubaa loolu la ñuy sant ndax sëñ Tuubaa lu ñu wax ci wóyam dafa fa kullu yurdi yuridu murida jaadalatillahi wala ñu ida sawoon intima ilal jilaani aw intima li Ahmada Tijaani est-ce que lu mu xataan xalaat sawa bi loolu la ñu sëñ Tuubaa wax ci wóyam léegi bépp jullit boo gis surtout mu ngaa bokk itam de wirdo fu mu bawoo moo xam Cheikh Ahmad Tidiane la ba wala Cheikh Ahmad Xaadir la bawoo wala salte la bawoo wala dabaax tudd sa boppam na ngeen xam ne kurus googu mu nga ak wirdo woowu mu nga lu ko jege ña yàlla yonent bi képp lay ñooti yow it fi nga lu jege ne yàlla yéen ñëpp ngeen ànd nag bëgg rooti ci benn teen yéen a war a ànd benn ngeen comme doomi léegi te gis nañu yonent bi def na julit ak julit ña bokk ndey. waaw koo fekk rek waaw question bi ñu ñëw. waaw mooy ne gis nañ que ne Baye Cheikh Thiam mi nga xam ne moo dirige sa màggal gi. waaw defe naa ne mag la ci yow. waaw lan moo waral yéen ñaar. ngeen tuddee Ñaaxanaay ci diggante organisation Médina Sabakh bi. waaw ba fépp fu ñu wootee diine rek fu mënta demee rek ngeen teew lan moo waral loolu. loolu moom yàlla moo ñu ko sédd waaye suñu baay moo ñu ko yare moom la ñuy santee suñu baay biñ dëkku ne de tuuti li mu daan sant mooy kilifa yëpp ñu fexe xam ko bi ñuy jàng fii de gën a ndaw gàmm gi njëkk ci gàmm ji maa ngi sëñ naa suñu baay mooy jiite ñu ngi gàmm Karama ci Siru Sall mi ne waaw boobu sëriñam mu ngi fii daarul la loolu nag moom la ñu yar moom la ñu digal bu ñu ko defee moom la ñu digal bu ñu ko defee moom la ñu digal loolu ñuy digal daam digal nag moom la ñuy jéem moo tax loolu sëñ Daara Cheikh mi nga wax noonu la suñu mag bi ñoo ne ci daara ji booba man maa daan jàngantu ay maayi ba jas bu booba man daan ne bu mu fi ne ñaare dañ xam ne murid la waaye sëñ Daara Cheikh fi naa ngente murid laa tijaan daa ngi gis ku ne dem ba ci biir ñu ne murid la ñu ne déedéet ñu werante ko werante ba xiir du murid tijaan waaw loolu nag jikko jooju nag ñu ngi ci sant yàlla da ko sant suñu paay mooy ko daan yore. waaw jërëjëf gis nañ ne ñun bi ñu nekkee tout tànk waaw gisoon nañ ngay formé gars yi ci taalibe. waaw ndax mébét bi nga si jëloon wala nu mu demee noonu. waaw mébét bi ak it loolu fañ ma ji forcé woon ndax li doon forcé gi moo da ay gan ñëw fi ñëw di taalibe bi ñëwee daa xam ne gune yi seenaan doon neex lool bañ def groupe gune yi na fa ñoo def daal biñ defee daal def compte ba mat ñaar fukki nit ñoom ñooy jogale dikk ba ci suma kër ñu ne fañ def daayira murit te ay gan lañ ci xamaguñ ci lu bëri dañoo bëgg naa nga jiite ñu dañuy teete loolu moo doon tànk yooyu mënatuma bañ loolu moo indiwoon loolu gannaaw yàlla ñu ngi cee gërëm Badara Cissé gannaaw yàlla màggal gi sax Badara Cissé moo ko ndax bi sëñ bi de def loolu benn bis dafa jënd guru togg reer ñu xooñi ci këram ñu ñaan ay fukki xuloo ak benn salaat bañ génnee bado na gannaaw ñun def nañ daayira fi ne ci li ñuy def daal yëpp ñu ngi def ay jàng sëñ bi tey nga wax ko na ko mu seet bi rek bu génne ñu def daayira ñu xoote ñu ni ten kon ni ñu xoote ci lam ñu baral màggal ci la njëkk ji léegi ba mu ko defee ma ne ko ah waaw loolu de moom baax mu yàkkamti ba ma ko waxal sëñ bi ñu toog di waxtaan mu wax ko sëñ bi ne ko sëñ bi damaa bëggoon daal léegi nga bis bi yow gannaaw bu yëkkee da nga ñaan ba soppi ko rek ñu def ko daayira rek bu dikkee ñu woote sëñ bi d'accord ci loolu ne ko nag man tàggu ji sama sëriñ gannaaw yow cosaan bi loolu la. waaw jërëjëf Baye Kéba. waaw fu ñu tëjee ak yow rek mooy. ndaw ñi nga xam ne bokk guñ ci daayira te nañ ne murid lañ. nga wax leen lan mooy dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. nga tëj ñu tëj. waaw taalibe Sëñ Tuubaa moom daayira lu cosaan si la daanaaw yàlla ci waa kër Sëñ Tuubaa moom sëñ Cheikh Mbacke moo ko njëkk a doxal moo njëkk a génnee mbirum daayira ci waa kër Sëñ Tuubaa ba mu koy génnee la ko cosaanal moo la pour bëgg ñuy dimbalante bokk soxla bokk de jaamu yàlla bokk de bëggante loolu rek daayira lu muy jëriñ ak luy njëriñam ak li ko tax a jóg moo da ngeen fexe ba doolee xàndoo doolee jubóo ngeen fexe ba bëgg dimbalante ki ci am soxla ñëpp jox loolu mooy mbiram daayira ngeen fexe it ba xànd ci lu neex yàlla ku ci bëgg a jàdd sax ñu mën la ko wax na leen nangam ak nangam baax
loolu rek mooy njëriñal daayira moo tax a jóg it daayira waaye du tool du nag farata joo xam ne boo ne murit wala ngay tijaan foog nga bokk daayira wala du dox déedéet boo bokk daayira ci nekk tare bi mën naa waaye nag daf lay dimbale ci dimbalante daf lay dimbale ci bokk soxla daf lay dimbale ci bokk bëgg lu baax loolu mooy daayira moo ko tax a jóg bu ci amee moo ko tax a jóg bu ci amee loolu moo ko tax a jóg waaw loolu moo koy rafetal. tey Sangam TV seen taxawaay ci gàmm gi ñu tëj. waaw moom wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay lool sëñ bi daf koy wax sax dafay dañoo dem ba gàmm gi ñuy waxtaan daal moo xam ci kersa daal am ci ne daal moom wax dëgg yàlla foogaloon ni nit ñi lii ni ñu def foogaloon ne jaral na te moom it defalul nit ñi sax lu jar lii daal moom daal lii mbiram yàlla la nit ñi day def ñaan yu rëy gis nañ ci taxawaay bi daal góor ak jigéen ci diggante ñaari dëkk yi mbasi bu ma ne lu sax du ñaari dëkk réew mi yëpp kenn ku ci nekk fa nga ci gën a sawar gën cee taxawaay dara du manqué waaw moom mu nee na daal bu jàppoon bi fan laa dinoon bari génne benn dërëm bi yëpp dana des ci yëpp loolu daal moom ñu ngi cee sant yàlla bu baax da ci sant mbokk yi yëpp gis nañ ci taxawaayam ñëpp ci jàpp ñëpp ci bég ñëpp ci kontaan ñëpp ñoo ci ànd amul daal ku ci xam ne nëpp ngay jële ñëpp ko moom. waaw jërëjëf Baye Keba man nii nee na sant bu baax. di la sant di la gërëm. alhamdulilah jërëjëf.